salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu Baye Bécaye Mbaye boo sonnul duñu sonn boo tàyyiwul duñu tàyyi dégg na la démb ngay waxati ci ndaw ñi naan ñi ñàkk seen bakkan te nguur gi jaru ko te nga nekkati ci naan pauvreté bu métti moo tax ndaw ñi di xeex te nga doon wax naan ndaw ñi buñ amoonub liggéey duñu xeex Baye Bécaye Mbaye bi ni rey ndaw ñi yaa ngi toog ci réew mi màggatoo naaxoo tam nga foo ko waxe tam sañ-sañ wax ko te musuloo ko wax dama jàpp ni da nga bokk ci borom robinet yi tëj yi Baye Bécaye Mbaye bi nguur gi faloo ba léegi dafa mel ni sa xol seddul doon nga fi lambatu président CNG mujjoo antu ci yow li nga bëgg a jiite nekku ci loxoy nguur gi ci loxoy sunu borom la nekk te buñ la ko joxul na nga muñ Baye Bécaye Mbaye nguur gi di nga leen bàyyi président Macky Sall bi muy nekk ci réew mi lu ko neex def ci réew mi musoo toog di ci wax musoo wax ci gone bu nu rey musoo wax ci ndaw lu manque bi liggéey Baye Bécaye Mbaye ñii boo leen yónewul nguur gi yàlla mi yor nguur moo leen ko yéene te moo leen ko jox ñu ànd ak ndaw yi sénégalais yi ñu ànd ak ngëm-ngëmu sénégalais yi ndaw ñi am ci ñoom yaakaar ak bëgg te ñoom it bi ñu leen falee ba léegi wàcc nu yoon wi te sunu yaakaar